dañoo lakk këram Sénégal moom moo ko wax ñaari aspect yooyu boo si mënee ñambaas leen tamit comme ñambaas yàqul banque publique nga ñambaas ko Thierno maa ngi ñëw si yow après. naa ci tey moom ni nga mel dafa neex. waaw li xew Kaolack moom du dara lu dul un manque de respect total bu waa militant Benno yi ak seen leader yi envers les autorités religieuses kii dugg Médina Baye ganu xalifa bi la muy Ousmane Sonko muy président Macky Sall muy Ablaye Wade muy keneen ak keneen amul benn militant wala benn leader bu am sañ-sañu teg ay militant am na nañ ko baare wala nañ ko sabote président Macky Sall mii dama lay nettal benn fait en 2011 biñ koy aaye dugg kër sëñ Mamour maa ngi taxaw dama ko fekkee dafa ñëw di dugg pour accéder pour jaale li nga xam ne benn doom bàññees boo xam ne dañuy wax ne promotionnaire am la woon biñ ñëwee bu ci bunt bi gars yi bloqué ko maron du feuille di xëccoon ñoom maa ngi taxaw nii xoolal ñi ko baare dañ taxaw nii ma nekk seen ginnaaw gis nga tey ñi koy moom ñi ko nekkal Kaolack doon baare Sonko ñoo ko doon baare moom bële paase c'est vrai pour wax la les mêmes personnes ñoo ko baare woon ci buntu résidence bi xëccoo bi méttee d'ailleurs geste boobu yàgg naa ko témoigner mu ne gars yi mi garaaw nañ dem buñ demee pare ñoom ñu ñëwaat si woote jàmm. waaw ci la dem même chose tamit bi ñuy wax naan dafa dëgg tànk Maître Abdoulaye te nuyu ko Ahmed Khalifa génnoon discours boobu chargé ko ci maa ngi taxaw c'était waaw donc ni ko simil sa dàll yi voilà donc simil sa dàll yi du teggin képp ku dëgg président ci tànk di nga dox suñu bopp yi maa ngi taxaw c'était faux amul donc ay pratique la yoo xam ne c'est à dénoncer déjà dëkk bi dafa am cadre tey xalifa bi tëne na benn discours mu xaw a dénoncer loolu ganu dëkk bi la ñi ngay def nag boo gisee ñu def ko xam nga lu ñu doon nëbb seen gàcce dañoo nekkal président Kaolack di ko wax na ko ñun ñoo ànd ak askan bi te si fou askan bi ànduñu ak ñoom wan nañ leen ginnaaw élection yi wane na ko sëriñ bi da leen a gañe élection yi dañ leen a gañaat amuñu bilan defuñu dara Kaolack dañuy toog ba heure vote jot ñu wër ay kër nit jox leen xaalis jël ay caméra seeti sëriñ si bu ñuy dem yóbbaale seeni deret c'est les escrocs politiques seeni sët mbaa seeni doom wala seeni jarbaat sëriñ bi tenir discours bu favorable ci ñoom liggéeyu luñ Macky Sall gis nga Macky bu yaakaaree Kaolack rek jël bu bon lay jël parce que amul ñu ko fay liggéeyal dañ koy nax benn réseau mafia fa ne mara boutique ak homme d'affaires ak lépp yu jax liggéeyuñ li ma lay wax dafa leer amuñ bilan Kaolack buñ ko amoon Serigne Mboup du génne candidature am vite fait gagné leen lu tax ñu tiijaat ci candidature Serigne Mboup man wax naa kenn ku ko jege na ko fekk Macky Sall ngi ci réew mi dootoo bokk élection parce que danger nga ci nit mi ne Kaolack munuñ la gagné directeur Sénélec Pape Demba Bitèye Ndiaye Rahma boo leen dajale ñoom ñëpp Serigne Mboup da leen a laminé seen bureau de vote liggéeyuñu dañ koy wër di ko nax di ko wax naan ko ñun yow lañ àndal bu élection jegee ñu gàddu caméra yi seeti sëriñ si bu ñuy dem yóbbaale directu sëriñ si sa jarbaat bu ñëwee doo tenir lu dul discours bu favorable ñu war na ko gis nga Médina Baye yow lañ àndal boo defoon sondage te micro nga xam ne ànd ñoo moom te feeñ na ci urne loolu benn la beneen bi mooy li jëm ci wàllu waa jiñ tiire noonu Lamine Cheikh day dugg ci violence politique c'est-à-dire sénégalais boo gisee ñu adopté wala ñu braqué wu envers le régime actuel dañoo sentir benn sentiment d'injustice ci képp ku leen jël justice bi moo xaw a bu ma taxawee man d'abord di léegi ci dérive verbale ci télé bi balaa may ñibbi dig jël fi mu da ngay bokk APR génn saaga nday nit ñi wala def lu la neex continuer di dox ci dëkk bi nii kenn du la jàpp Khalifa Sall en est l'exemple il a insulté l'institution ku ko def fii ñu jàpp la moom def na ko toogaat ak moom malgré que am na ñu ko dénoncé ci waa affaire loolu rek exemple la yu ma lay jox c'est-à-dire sénégalais yi gis nga mooy li ma lay wax bu nit ñi demee ba gis ni injustice mooy dox seen réew nit ñi dañuy dem mujjee violent envers l'État wala le gouvernement en place mais bu fekkoon ni saa yu nit tooñee nga far Sonko nga far Ablaye Wade nga far Macky Sall yoon jaar ci ni mu war a jaaree jàpp la teg la daan dina la war a daan violence bu bëri duñ fa àgg fii te bu ñuy ñëw ci violence mais violence politique bi fan la jóge Ousmane Sonko ñi ko découvrir ñëpp ñi ngi ko découvrir ni dafa ñëw indi benn débat technique premier candidat bu fi bind téere toog place de l'Obélisque toog journaliste yi kaa leen waxtaan ci teg programme ñu toxal débat bi moo ko sa jabar yi dañuy muur ci Baadu Rahman nag même ci place boobu laaj nañ ko fa
ku bind téere livre jox leen lire leen ko ñu ñëw waxtaan ñu ne ko sa jabar yi dañuy muur. parce que les gens étaient orientés et téléguidés. ce qui soo n'existait pas il y a 11 ans. jotee dégg naa duñ màggal duñ gàmmu loolu sax lañ dagoon ba muy tontu loolu naan nee nañ man bu ma jotee dëkk màggal du am gàmmu du am dagg ko sànni na gis ngeen nee na màggal du am gàmmu du am. après ñu laaj ko ndax murid nga wala tijaan nga wala ndax. après ñu laaj ko lan nga murid nga wala tijaan nga mujj gi ñu braqué ne leen kii rebelle la. boobu nag élection 2019 koo laaj mburu wala dëgg-dëgg bu la gën a. est-ce que Madiambal Diagne mercenaire du pouvoir qui élection 2019 la dem def meeting bu mag am ñu génn na ñi fa newoon ñëpp ay rebelle la. gisoo bi ñu ko laajee daf reer ndax daf ne dañ ma bousee ci sama mbokk yi Sonko c'est le régime ñoo ko sànni ci mbokk bi Sonko boo xoolee bi muy door a jug élan soutien bi melul woon noonu ci sud bi mais à force de le tirer. mbokk mi dañoo mujj ñëpp na xaaral ñu protéger ko. c'est vrai que même bi muy door sax kii wóorul noonu. Sonko man yéex naa xam ni c'est un Casamance. APR ñoo génne loolu teg ko ci maanaam Benno ñoo teg loolu ci kaw place publique. ah bon ah oui. fan yéex non yéen a ko attaqué. c'est stigmatisation non stigmatisation def meeting imagine toi nit ku def meeting des milliers de personnes daje fa ñu laaj la ñu ne ñëpp rebelle la. dama déggul fu APR wala benn waxee loolu. si je veux pas citer des noms rek xam nga mais. vidéo yaa ngi fii voilà jaru ko quoi voilà loolu tax bëgguma ko di tudd quoi il est en retrait de l'espace politique. mais Benno amul fenn fu mu waxee loolu ak APR. Moustapha Cissé Lo il ne parle pas de l'instance quoi Benno. mais Cissé Lo moom li mu wax xam nga non je parle de vos soutiens de vos des leaders. Madiambal Diagne non DG xam na bu baax liñ koy wax moo ko. ku mel ni Madiambal Diagne moo ko tey quoi. wax ni day aider le président alors qu'il ne l'aide pas ak ñu mel ni moom. ñooy créer le président Macky Sall problème yi am yëpp lu dugg xoolal des mercenaires dugg créer jël dara jaay ko dañoo dem ba Sénégalais yi dañoo jéppi ñooñu ba bëgg ci boole le président Macky Sall il a un bilan de mais dafa am ko ko défendre ak ko ko waxal xaaral ma daanal waaw daanal waaw ci loolu ku indi muus sax olof nee na boo ko toppee ba ci miir bi non dalay sonk y avait un Ousmane Sonko avant les événements de mars 2021 ak beneen Ousmane Sonko après les événements de mars mooy dafa jàppoon ne ring bi mu nekk di boxe ay coups réguliers la ñuy dóor ndekete coup bas am na coup ci suufu ceinture bi dafa jël coup ci suufu ceinture bi ay dóor moo tax mu door a taxaw na mais attends ñii bu mu continuer ci gentleman agreement bi ñii rey ma mu radicaliser wu changer de discours songu leen ñu daw yuux ne il veut brûler ce pays dañ ko topp ba ci miir mu changer discours songu leen léegi ñu daw yuuxoon il veut brûler ce pays te man je pense que ñetti discours dafa weddi tuuma yi ñuy teg ci Ousmane Sonko keroog ba mu génnee section de recherche ba mu demee barki dem Bignona ak démb Fuuta ñetti discours yooyu analyse politique yi war nañ ci taxaw Ousmane Sonko dafa génn dëkk bi nekk ci 60% wu basculé ñu dem ba gouverneur réquisitionner l'armée booy songu section de recherche ba agent GIGN l'élite maanaam de la gendarmerie loxoom dagg ci grenade ñu dem ba mënatuñu téye booy dëkk bi ñëpp tiit lépp taab ma tëdd sama kër di dégg ay détonation ku nekk di bind fii ñëpp jaaxle leaders yi génn ñii dem ci hôtel yi ñii dem seen kër yi ñii teerew ñii tëju ñii commencé di woote man mu leer ma ne position de force bi Sonko nekkoon wallahi xam naa homme politique yoo xam ne buñ fi nekkoon dañuy génne jeunes yi marcher sur le palais il allait en finir avec ce régime Sonko tenir un discours responsable bëri na leaderu opposition bi ñu fa toogoon jour boobu dañ foogoon ni Sonko day former gouvernement transition moo lañ fa indiwoon pour am place keroog lañ fa gëj anamu bi ñu waree former alliance ñëwul kon luñ faroon def dañ foogoon ni jour boobu dafa am lu ñuy tëral mu tenir un discours responsable wane ni républicain la buggul jël nguur ci lu dul urne loolu benn la ñu ne rebelle la mu dem Bignona ku xam Bignona mënu ko jël mënu jël nguur gi mënu ko jël waaw loolu d'accord non mu dem Bignona waaw loolu c'est des avis partagés mu dem Bignona xolu ethnie Joola jamono boobu bañ ci tollee taral na c'est pas moom laaj ko lu tax bi mu nekkee ci loxo section de recherche gaa jël ko yóbbu ko boole ko ay nit di wax ak moom xam na ko bàyyi loolu ceer demal nànk rek mu dem Bignona këru ethnie Joola ku xam Bignona ak rébellion dans le passé tenir fa discours anti rébellion gars yi waxuñ ko
dagg ci extrait boobu naan nee na président dafa bañ Casamance xam nga loolu gars yi waxuñ ci. discours boobu dafa wane Sonko àndut ak rébellion te képp kuy rebelle jour boobu def nga ko sa noonu. seen fief la toog. dénoncer rébellion. dénoncer indépendance. bi ñuy kaas. moo tax keroog moo toog fi tuddee ko discours rupture dafa wane ne man laaleew ma ànduma bokkuma ak ñoom idéologie. Wuro Sogo bi nag. Wuro Sogi c'est man dama jàpp ni mooy meilleur discours am. absolument. dafa tenir alxuraan benn la indi. waaw mu la koy wax benn alxuraan la indi. waaw. fi yàlla di waxee ni nit. du gën nit ci xeet. nit ñi ngi gënante ci ki gën a ragal yàlla. indi loolu mais doo gën nit ci man joolaa la man séeréer la man pël la wala dara la ki gën ci yéen rek mooy ki gën a ragal yàlla. ful bi yëpp yuuxu mun leen man fii dama fi am ay maam sama maam bi jur sama nangam fii la dëkk. tudd dëkk boobu nga tudd ci Casamance noonu ne dafa ay waa alwaar tudd fa wax ni ñi ngi foofu boo demee di ngeen fa fekk ay bokk pël Sénégal ñaari diine ñoo fi gën a fës christianisme ak l'islam ñaari yëpp amul fenn fu muy wax ni nit yaa ngi gën nit ci ethnie wala waasu yaa ngi gënee nit ci yaa ko gën a ragal yàlla nit ñi applaudir mu ne leen discours yooyu taxawut introduire na Déthié Fall mi ngi ko doon wax kii mooy li Farba Ngom doon wax naan ni du dugg Matam ñoom wane ne ñoom c'est des républicains ñoom bis bu ñu décidé woon bu ko aaya Dakar mun na mettre ci moom mais duñ ko def c'est des démocrates nangu débat d'idées ak divergence ak uute te ni discours rassembleur pourtant presse bi mbépp ci comme bu président dafa bañ Casa Seyde kenn waxu ci tey fajar laa yor sama téléphone di connecté kenn titré wu ko na Sonko nee na nit ñi nàngam c'est-à-dire mooy li ñuy wax. ça c'est des sources de violence. mooy li muy wax naan c'est des causes. presse bi des fois dañoo jeng dëgg la su waxee lu jara loo xam ne maanaam c'est jeter de l'huile sur le feu mais ñëpp def ko à la une su waxee luy rassembler wala luy fédérer ñëpp def une minute de silence. léegi nag ci maître waaw ci monsieur Diouf laay daane comme li muy laajte naan ndax APR laa bokk wala Pastef. non man laaj waaw Pastef. en 2011 nii lañ ma doon waxee na ma man je suis contre le régime si troisième point bi ñu wax si côté programme mais bëggoon naa interpeller sur benn question bien précise après nga ñëw si seen programme yéen waa Benno Bokk Yaakaar ak bilan de législature bi nga xam te ni moom ngeen def si 13e législature bi nga xam ne si leen génn